Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi koor ak ay njariñam ñu dikkaat ci ba tey comme niñ ko tàmbale woon bu ñu delloo ci gëstu yi borom xam-xam yi commencé nañ ci jëmmi koor ci boppam day guddal aw fan te loolu sabab bi bokk na ci noppal gi nga xam ne ni doomu aadama mi biiram daf koy noppalu ci xeetu liggéey yu bari ci wàllu machine yi nga xamante ni rawatina lu jëm ci wàllu reesal ñam kon nit ki loolu ñu war cee déggee ne bu fekkee woor nga ba dog jotit ñam yi ngay jëfandikoo nga di ko xool bu baax di moytu bu baax rawatina xeetu ndawal yi nga xamante ni maam togg ba du ñor lu ci ëpp dañ koy saafu li xew ci suñu bokk jigéen ñi loolu it nañ ko moytu bu baax ndax noppalu lépp nga tegaat ko coono bu nga xam guddi gi yëpp machine bi day fasaanoo di liggéey loolu it daanaka yendowaat ko du ko jar te it bu ñu xoolee xeetu ndawal yi li ci gën mooy ndawal gu weex bi ci toppaat it mooy bëy bi ci toppaat mooy xar waaye bu fekkee ndawalum nag la ko mën a wàññi ne ko la nga di ko teel a jëfandikoo tamit ñor moo ci gën ndax moom ak ngir mu rees rek lu mu néew dana mat di 8 heures de temps jëm kaw waaw kon ñu di ko bàyyi wàlla xel bu baax a baax ci xeeti ñam yi nga xam des na ko lekk ci kii bi moo tax nit ki lu mën a gën a jëfandikoo ci lu woyof rawatina nit ñi koy faral di waxee lu mel ni fur wi ak légume moom moo ci gën alhamdulilah ba tey comme nit ki woor goog muy woor dana dindi ci moom lii de xadar mooy naqari deret am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne ngir coono mi coon waaye du loolu waaye dafa am lu bari deret ji ni mu war a doxee dëgg-dëgg ak ni mu daan tànge day wàññeeku te loolu li ko waral mooy li ñu leen wax liggéey bi nga xamante ni biir bi lu ëpp da koy noppalu ci xeeti liggéey mu daan liggéey day wàññeeku loolu bokk na ci loolu gaaw a merit jëmmi koor ci boppam daf koy dindi ci doomu aadama bi alhamdulilah ni leen ko daan waxee nag ni ñuy waajale koor moom ak ni ñuy wooree ba tey di moytu yi muy lu mel ni gura poobar kaani ak café ak warga yii daal képp ko mën a moytu wàññi ko bu baax a baax ci koor gi dana la dimbali bu baax a baax te ñu fonkaat bu baax bi lujum ak fur wi waa din salaataka bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbihi yaa waahidu